Asalaamaaleykum sëñ Abdou Samad Mbacke de man dama doon laaj rek laajal Sénégal sax nag ndax réew mi kat Mbacke tàng na lool. Yëngu yi bari na lool. Dimb rek maa ngi fekk fii ci Gossas ab accident bu doy waar. Ma xam ne nag réew mi saa bu tollee fii Mbacke ñu bari dañ lay diglu ndax da nga leen wax loo xam ne xëy na ku ko ci def rek suñu borom mën koo muccal ci loolee. moo xam xeeti ñàkk la moo xam xeeti yëngu-yëngu la yoo xam ne bakkan mën na caa des. ma bëggoon nag Mbàkke nga dimbali réew mi yëpp rek loo xam ne ku ko ca def rek suñu borom mën na ko may mucc ca loolee yëpp rek ndax am nga woyof gi am nga yéene ji itam ci doomu aadama yéen am nga yitt ji itam te xam naa ne cofeel gi nga am ci ñoom ak yërmande ci toll na ni kon nag Mbàkke noo ngi koy sàkku bu baax a baax te di ko jéggalu nag. salaamaaleykum wa rahmatullah. xanaa rek di nuyu samay bokki taalibe tey laa biire di mbokkum taalibe moo xam ne dafa yéene bokki taalibeem ak bokki jullitam yépp jàmm fii ci àddina ak fële ci àllaaxira moo tax laa biir rek lay def ndax sañ te digle tuut na lool ci joxe ndigal waaye nag laa biire moom addiinu an nasiha moo tax may wax ne fii jamono ji toll accident yu bari yi ndog yu bari yi jafe-jafe yi jàpp naa ne lu ci gën di jéggulu yàlla amut ak bari looy julli ci yonent bi ak fonk jàng alxuraan. xam naa ne daal ko mënoon njël gu jot nga jéggulu yàlla juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh juróom-ñaar fukki yoon. nun taalibe yi nag ñu teg ci xasida ak astaghfirullah bi te mooy astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi min zawahirin wa min uyub nga def ko juróom-ñaar yoon. boo xëyee ba jàng sa alquran ba noppi kem sa kàttal loo man te bañ ko jénnal ngir sëriñ bi nee na kullu muridin bi yeloo su fal yu dim tilawatan li xëyri dhikrin qadru sim kon ndigal lu dog la. boo ca noppee nga jàng Matlabul Fawzayni ndax yëg ngeen ndigal li ci sëñ bi joxe woon ci gannaaw soññi ci murid yi lool Cheikh Mouhamadul Muntaxa. bu ko defee wakaana xaqan itam xasida xéewal la ak dindi ay bekkoor bu amoon ak i jafe-jafe looloo taxoon sëñ bi taalif ko. kon ñaari yooyu moom jàpp naa ne lu murid bi ñàkk jot war na koo sóoraale bu xëyee balaa dem fenn jàng ko. bu ko defee nag laxat jaakum day aaye boo xam day aaye yoo xam ne dafa yéeme lool ci fegal nit ay lor. dañuy wax ne benn bi sax boo ko xëyee def man ngaa wóolu ne bis boobu doo ci faatu ba jant so bu jant so boo ko waxee day lu wën guddi danga ci am jàmm doo ci faatu. te lépp luy lor lu mel ni xeeti accident yeeg lor yi weñ gu ñuul ak lépp luy tax nga gis sa deret lu ko nuru rek boo taxul laxat jaagum du la dal. kon jàpp naa ne ku ne bala ngaa génn sa kër mën nga ci jàng juróom-ñaar lu mu néew kooku man dëgg sax di ko def téeméer yoon kooku mënut nga def ko juróom-ñaar fukk waaye lu mu néew nga def ko juróom-ñaar yoon door a xëy te bu jant sooy bu jullee timis nga defaat ko juróom-ñaar. loolu daal maa ngi koy baaxee bokki taalibe bi yëpp képp koo xam ne yor nga war waay nga fonk bala nga caa dugg yorom jàpp. bokk na ci liy dimbali nit ci musli ci accident. xunóot bii nga xam ne it moom la ñuy jàng ci julli suba gannaaw rakka bu mujj boo jàngee saaro ba noppi xunóot moom ñu fiy tari ñaan googu am nañu yàlla may nee nañu te jàpp naa lu wér a wér la kooku bind saafara fab saafara soosee laal ko ci sa radiateur ndoxum radiateur mi fam ne nga toqal ko ci tuuti rek lu mu tuuti baax na. oto boobu du lor doomu aadama mukk bakkan du rey bakkan mukk. loolu nag maa ngi koy jox addiya mboolem taalibe yi ak bépp jullit bu ci bëgg a jariñu waaye ñu bari salaatu ala nabi moom buñ ko wutal fuñ ko yemale buñ defut dara rek nañ ca ne. boo ne ci oto ba boo ne ci liggéeyukaay ba ak foo mën a ne rek làmmiñ ne du julli ci yonent bi noo ko mane. waaye fii jamono ci toll nag jàpp naa ne salaatantu na jinaa moom lu mu néew nit ki di ko def téeméer yoon par bis moom lu mu néew baax na ci bu ko ñëpp àndee def rek. yaakaar naa jafe-jafe yu bari dana jeex jàmm dana am ci réew mi te du fi jógati mu ko noo ngi nuyu ñëpp di siyaari ñëpp asalaamaaleykum